salaamaaleykum asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Bakak TV à travers le monde entier ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey mii nag ñu koy def ni ñu ko daan defati rek tey ñu seet si fii ñëw fi nga xam ne mooy Ñaamar séeréer ñu fekk si benn saltiki bu mag ñu wax ko ñu koy wax Mboudaayonge Ñaamar tey nag ñu def ko ni ñu ko daan defee à chaque fois rek ñu ne leen dinañ ànd ak waa Bakak TV indi leen yu bees tàq. waaw chaque jour nag ñun ñoo leen di jëlali maaraay di leen ko indil waaw ñu ne nag du dara nag dañoo nekk ak ñoom rek ñu nekk suñu xarit ñu bokk jëmuwaay yi nga xam ne Bakak TV ci cere rek lay dox ñu ñëw kii mooy Mboudaayonge Ñaamar gis ngeen ko noonu moom la ñu seet si fii Ñaamar nag mu ngi ci biir Njagañaaw waaw ci biir Njagañaaw la nekk. salaamaaleykum mbokk téléspectateur Bakak TV à 100% travers le monde entier tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy Ñaamar séeréer ñu fekk fi tey benn salmakoor ñu ko naan saltiki Mboudaayonge Ñaamar tey ñu ñëw fii ñu dalal fi nga xam ne mooy biir Ñaamar séeréer ñu leen waa Bakak TV nag dafa ànd ak yéen di leen doxal aada ak cosaan ci li nga xam ne mooy wàllu séeréer mu ngeen ko bëggee rek ci wàllu séeréer wala ngeen bëgg koo seetaan dem leen Bakak TV à travers le monde di ngeen ko fa fekk Mboudaayonge Ñaamar nuyu nañ la. fay nañ la. mbaa yéen a ngi am jàmm. ñu ngi am jàmm bu baax a baax sant yàlla bu baax a baax. maa ngi ziare ñëpp. di nuyu ñëpp. di ziare clients yi ak soppe yi. ak ñoo xam ne chaque jour seen xel a ngi fi. te ñuy am jafe-jafe. ziare na waa Ñaamar yëpp. di ziare waa Kër Waly Lay. di gën a ziare waa kër gi bu baax a baax. ndax jàppale nañ ma lu baax a baax waaw maa ngi ziyaara ñëpp. Mboudaayonge Ñaamar tey ñu ñëw fekk la fii ki nga xam ne mooy sa makkaana mooy biir Ñaamar tey ñu ñëwoon tey fekk la fii nga xam ne booy ba biir Ñaamar ñu gis fi tey ay bagages yu bari loo xam ne ci wàllu séeréer la ana tey looy baaxee askan wi ak ñi lay seetaan. waa fii moom chaque fois li may ñaan yàlla rek mooy fu waay mun a jóge muy góor muy jigéen foo mun a jóge ci biir àdduna bi rek damay ñaan saa boo tegee fi sa tànka rek sa aajo faju ci anam boo mun a andi maanaam ak gàllankoor boo mun a am ak jafe-jafe boo mun a am ci sa àdduna rek li ma ñaan yàlla mooy boo dugg see fii rek mooy lépp lu la métti woon nga bàyyi ko ci xam yéene wala nga bàyyi ko ci biir néeg bii dem. waaw Mboudaayonge Ñaamar ñu bëggoon a laaj ndaxte yow ni ngay liggéey wala ay rab xam-xamu cosaan ngay wax. waa man moom ci wàllu rab laay yëngatu ci li may yëngatu moom ci wàllu rab laay yëngatu waa ak jafe-jafe boo mun a andi itam muy rab moo nekk ak yow wala dangay daanu di yuuxu wala dangay génte wala dinga am ay jafe-jafe yoo xam ne daal maanaam rab bu mu mën a doon daal insalaahu rabbi ci kattanu yàlla bu ñu jàkkaarloo ak yow dinañ la wax lu set wecc te boo jàkkaarloo ak ñun dina ci gën ci yow ba set wecc. ñu ñëwoon tey li nga xam ne mooy jafe-jafe ci dëkk bi nga xam ne que parfois nga gis ñoo xam ne dañuy naan ngelawu saytaane lañ doon ngelawu saytaane nooy def ak moom. waa loolu moom dañ koy gën a jooni ngelawu saytaane moom bari na fi torop ngelawu saytaane bari na fi torop ndax am na ñoo xam ne maanaam. képp koo xam ne daal ñëw na fi ak feebar boo ko tewee 10 personnes mën ngaa wax ne 3 personnes bi wala 5 personnes bi ba ca 6 bi maanaam jafe-jafe biir la ñu am maanaam biir buy yuuxu wala biir buy gomfole wala biir buy seere to lépp ci affaire saytaani lay dox. waaw wala tànka yuy roo waaw loolu yëpp di cee bokk waaw. léegi bu fekkee ne koo xam ne day wut liggéey amul. waaw loolu moom. boo ci duggee dañ ciy sawar lool ndax nit ki moom maanaam sa yaram moom bu setee rek buntu boo foog mën naa ubbeeku buntu boo foog mën naa ubbeeku mais sa yaram moom bu tilimee mën ngaa dugg fu ne te doo am dara wàllu ubbeeku moom damaa yaakaar fii lañ ko def mbaax. fii lañ ko def mbaax waaw wàllu ubbeeku moom ndax am naa fii nii leket yoo xam ne moom mooy leket yii nii 4 leket yii nii amul benn doomu aadama boo xam ne da nga koy sangu 7 jours 6 mois
sept ans to gisoo sa bopp loolu moom mënta nekk 7 jours 7 mois 7 ans to coowuñ la ci alal loolu moom mënta nekk waaw loolu moom am na fi bu baax a baax. bu fekkee ne koo xam ne nag dafa yor faru rab wala mu yor gelu rab. waaw loolu moom dañ ci sawara tontu maanaam bu ñu duggee ci wàllu rab il faut ñu def tango mën a wax mu set ñëpp mën kaa comprendre ndax maanaam wàllu rab am na ñëpp ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi fii nii ci Sénégal fii nii dañoo am jafe-jafe carrément maanaam ci jeunesse yi boo demee ci wàllu wut soxna mën ngaa waxee ba yaakaar ne mooy loolu mën ngaa dem sax wax bi mën naa yëg ba ci parents yi wala nga yónni ay mag ñu jóg dem dëkk ba dëkk to affaire bi zéro lay mujj loolu moom bari na fi torop loolu nag xëj na yàlla def na fi ndimbal boo xam ne képp kuñ ko mos a defal gis nga ci résultat to képp kuñ ko mos a defal itam andi nga fi keneen ndax loolu moom yàlla moo ñu dimbale daa doon suñu foor maanaam ci koo xam ne day wut soxna wala koo xam ne day wut borom kër mënut am borom kër loolu yàlla dañu te dimbale bu baax a baax ci jafe-jafe ba mun a nekk ci sa yaram mi itam bu ñu jàkkaarloo ak yow pour ñu dindi loolu ba mu set def ñoo yom carrément def ñoo yom torop waaw. bu fekkee ne koo xam ne nag dañ ko sañ ko. waa am na bagage yoo xam ne nii képp koo xam ne sang nañ ko bagage yooyu amul benn aadama boo xam ne dañ koy sang bagage yooyu maanaam nit mën laa def maanaam lu toll ni pepp suuf boo xam ne mën na laa lor loolu moom mënta nekk du korto même bu la dalee ba pare sax buñ la sangee loolu mu wad mu gën ba set wecc pour mu gën ba set wecc ak liggéey boo mën a am ak jafe-jafe boo mën a am ak mbiru seytaane boo xam ne mën na laa topp ak nu mu foore ak nu mu garaawe am nañ fii bagage yoo xam ne buñ la sangee loolu deñ gis nga garab bi nekk fii nii mooy garab bii nii waxuma la nit mais picc sax bu ko lekkee dee picc sax bu ko lekkee dee mooy garab bii nii am na garab bii ñuy wax am na beneen garab bu nekk fii nii ci suuf garab boobu maanaam amul zone yi yëpp boo ko bëggoon a am tey di nga dem ay village 7 village 8 waaw booru Koupentoum garab boobu maanaam boo doon sam tey sax ba teg ndox ci suufam maanaam 5 minutes rek dootoo naan ndox bi day wex xat lay def garab boobu daa bokk ci garab yoo xam ne dañ ciy defee maanaam wàllu kaaraange wàllu tooke boo xam ne képp ak mbañeel nu mu mën a toll wala nu sa noon ak jafe-jafe boo mën a am boo ko defee ci sa biir yow boo ko sanguwee incha allahu rabi dina gën ci yow ba set wecc. bu dee ñooy xam ne nag dañuy xëccoo liggéey wala élève buy wut bac examen. waa élève buy wut bac moom ak maanaam xëccoo place wala xëccoo leneen loolu itam ba tey am nañ ci xam-xam ci wàllu liggéey bu mel noonu bu nekkee place daa am loo xam ne dañ la koy jox boo ko mënee gas ci buntu bi nga gas ko ci buntu bi bu fekkee ne nit moo lay xeex wala nit mooy xëccoo ak yow place bi bu soobee yàlla di nga nangu place bi waaw bu fekkee wàllu élève yi itam maanaam ndax loolu moom mbiru xëccoo la rek ndax da ngay gis maanaam classe bi au moins classe bi day dem ba 50 personnes 60 personnes to maanaam ñëpp ñooy bokk lu ñuy wut to maanaam du ñàkk ñoo xam ne il faut ñu retard loolu nag am na ñaan boo xam ne buñ la ko defalee bu soobee yàlla boo jëlul pay itam di nga jël dee waaw ci ñuy jiitu daal ngay bokk waaw ci ñuy jiitu waaw ci ñuy jiitu ngay bokk. tey la nga xam ne mooy poftan ñu ñëw ci wàllu poftan waaw lu yàgg nag ci cosaanu séeréer. waaw poftan yi moom yaakaar naa njëriñam mënta jeex nii laa leen di def chaque jour maanaam bu woowee rek ma doli bu yeneen bu woowee rek ma doli yeneen maanaam bu ñu demee ci biir bagage yi maanaam kaaraange la ci man kaaraange la ci man to maanaam lu muy faj ci doomu aadama moo bari maanaam dama ciy def ay secret yu yaatu bu nekkee wàllu nitu guddi da koy def maanaam bu nekkee wàllu ubbeeku yi itam da koy def waaw boobu moom dama kaa xaw a jox cër moo tax bëgguma cee sori waaw bëgguma cee sori waa
ndaxte gars yi dégg nañ ne Ndiaga Niaw moom mooy le numéro 1 ci Tul. waa fii moom yaakaar naa Tul moom fii la samp bu baax Tul moom suñu yëf la maanaam buñ ko waxee ak buñ ko waxut suñu yëf la Ndiaga Niaw ko moom. loolu la gars yi wax de. Ndiaga Niaw ko moom ku déggut mbudaay itam ku xamut mbudaay itam yaa ngi dégg turam yaa ngi dégg turam maanaam ci wàllu Tul ak ci wàllu boo xam ne maanaam ci wàllu mbor la gis nga butéel yooyu nga jàkkaarloo waa maanaam moom dama koy liggéey fii nii damay liggéey fii Ndambal Weñ waa Tul moom Tul mooy suñu cosaan mooy suñu aada xam nañ ko mën nañ ko dañ ciy liggéey boo xam ne liggéey bu bari la ndax Ndiaga Niaw moom ñëpp a koy seetaan jaloore bu ne dañ koy def ci weñ. mais dama gis nga dindi benn Senghor. waaw wekk ko Senghor pour lan. waa daa am tuuti li ma la bëggoon a woon mais dama xool fii nii xam naa paaka bi moom a xaw a sori dama la bëggoon a woon tuuti rek nga gis. non il faut mu ñëw il faut ñu xam. ndaxte aussi werante ko waal tekkitu bay balaa ngay ne naam nga ne fa. voilà dafa am loo xam ne dafa war a leer ci bëtu nit ñi. ndaxte dafa am lu bari loo xam ne dañ ma ko wax ci Mboudaayonge. te tey daa ko mën a confirmer. adduna gi yëpp di ma seetaan. voilà waa Bakakak TV. allez boo gis am na retour. ak ñu seetaan Mboudaayonge dem delsi. li nga teg ci loxo Sénégal yi tey laa bëgg. ndaxte chaque jour gaa yaa ngi naan Mboudaayonge moom waaw lam jaasi ji nag pour lan la. non jaasi bi dama bëgg a woon gars yi tuuti ñu xam ne Tul yombut maanaam xam-xamu Tul moo jafe Tul nag dama cee def jaloore bu ne ci Tul moo xam ma jël ko takku ko di ci def jaloore moo xam ma liggéey ko jox ko nit mu ciy def jaloore ñëpp xam nañ ma adduna bi yëpp ñoo ma xam. waaw Ndiaga Niaw moom damaa dégg ñu naan Mboudaayonge tey nag damaa bëgg Mboudaayonge woon tuuti Sénégal yi. xaaral ma woon gars yi tuuti bu ñu xam ne Tul yombut. yaa ngi may gis. jaasi nga ma wax de jaasi. yaa ngi may gis. saa waay man lii ñemewu ma ko de aw ma fi tam sax tulaguma de. yaa ngi may gis. lii leer na nañ. lii leer na nañ. allahu akbar baax na sëñ bi. sëñ bi baax na. xam boobu. maa ci yow. ndaxte gars yi damaa dégg ñu ne yow. mbër yëpp adduna gi yëpp. yaa fi daq samp mbër. te mbër yëpp. ku ci xamul Mboudaayonge ñaamar bariwul. Olof Njaay nag nee na tung ni du taxaw ngay nataal tey nag ma bëggoon a xam ndax loolu li ñuy wax nit ñi di wax dëgg la wala du dëgg. dimbale nañu ci loolu maanaam ci xam-xamu mbor moo xam combat nga am moo xam mboru mbapat nga moo xam mboru poids lourd nga mais yàlla dimbale nañ ci loolu maanaam bu nekkee biir nawet bi nag boobu la ñu gën a yóbbu ci àll bi samp la après bu ñu demee ba saison bi ubbi ñu jox la suñuy bagage suñuy butéel maanaam ak suñuy sengoor nga dem tasaare lam bi ñëwaat fay ñu suñu xaalis. dama am ñu ma ne Mboudaayonge seere mo ci tund liggéeykat yi maara yi tey moo fi daq samp mbër. waaw loolu moom c'est vrai loolu moom am na mbor moom dama yaakaar zone bi nii moom maanaam xam-xamu samp mbor rek tànka yi dëgër ci suuf maanaam nga mën a dem jëli ay lam ñëw di ñu may loolu moom dañ kaa def ba tey dañ kaa liggéey ba tey waa am na mbor yoo xam ne nag gore nañ tuuti ndax mbor moom boo ciy wax gore na rek na nga wax tuuti waaw mbor moom am na mbor yoo xam ne daal mën nañoo dem jëli ay lam dañuy dem di jël di ñëwaat fii di ñu waa mbor yi moom am na ñoo xam ne dinga leen di liggéeyal ñuy dem di jël looloog loolu di la jox looloog loolu mais am na ci ñoo xam ne itam ndax mbor moom wàllu liggéeyu mbor moom mënta no bato maanaam koo sampo zone bi moom képp foo xam ne mbor mën naa gën seetaani foofu rek di nga ko dégg wala boo duggee ci sa téléphone bi. mais est-ce que liggéeyu mbër boo xam ne day def tànk wala rawgadu wala poids lourd yomb ndaxte chaque guddi lu mu guddi ñu lay woo en tant que jeune nga nekk ci liggéeyu maara est-ce que loolu yomb na. waaw loolu moom ku la wax yomb na itam de lay nax ndax maanaam dangay dem ba dootoo moom sa bopp dangay xel di wuyu téléphone maanaam heure bu ne itam dangay xel di gën di def maanaam ay déeb liggéey bi moom
liggéey bii nii yëpp nii mën naa la wax liggéeyu mbor moo ci gën a métti ndax liggéeyu mbor moom maanaam